salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan di ci ànd biir ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal nag jël gan goo xam ne que mi ngi ci Jurbel kum neex nga ne njaarim ak Jurbel nag benn lan mi ne na ko ba mu dëgër mu teel boppam kooko di kan Serigne Babacar Tandian sëñ Babacar Tandian yor turu sel ak sant woo xam ne que santu ñaan la kon sëñ Babacar Tandian ci Tektal TV buñ ko invité ba pare ci yéen xam ba xam yéex na fee jaar wala war na fi dëkke jaar wala waratu fi jaar wala war na fi jaar ndànk-ndànk yéen ñi muy jëflanteel atte bi foofu la sëñ Babacar Tandian yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. aoudu billahi min alsheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi la yablugu midxatuhu qailun wala yuxsi nacmaahu alcaadun alladi la yudrikuhu bucdu lhimami wala yanaaluhu gawsu lfitani alladi laysa lisifati xaddun maxdudun wala naxtun mawjudun wala waqtun mawjud yàlla daal fa taral xalaa'iqa bi qudratihi wa nasara riyaaxa bi raxmatihi wa wattadda bi suquri maydaani ardihi izan yaani izan awalu diini maarifa kamaalu maarifa tasdiqu bi wa salaatu wa salaamu ala sayidina wa nabiyina muhammadin xaatimi lanbiyaai walmursalin sayidina muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu cheikh ak équipe bi nga àndal yëpp ci Tektal TV ñi ngi lay delloo nuyoo bi ñi ngi ñaan ci yàlla na yàlla defal ñu yiwu ziyaara salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Babacar Tandian léegi bu la doon laaj fi nga nekk ci Jurbel fi nga nekk ci njaareem boo ko doon tegtal nit sans mu wuyu téléphone ñëwal boppam nu muy def njaareem boo ñëwee ba ci garage gaynde boo laajtee fan mooy Madina Tandian wala sañcaanu Sëriñ Aji Mohamed Tandian dëkk bi suñu waajur moo ko sañc ñi fi dëkk ñëpp ay njabootam lañ waaw foo laajtee Madina Tandian wala sañcaanu Sëriñ Aji Mohamed Tandian rek ñu indi la aha mais kuy ñëw tamit mu woola Dakar tamit léeg-léeg da ngay dem téléphone bi daal mooy lu leer. waaw téléphone bi moom daa iman mi ngi ak ñun. kon numéro baa ngi noonu ci écran bi bu baax a baax ngeen jël ko léegi sëñ Babacar Tandian ñu bëgg xam nag wàllum faj ak ñaan yow da ngaa gis ñëpp dugg ci nga ne xaar nga dugg ci wala loo dond la wala loo jàng la wala lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis wala da ngaa gis ñëpp faj nga bëgg a faj te yàlla tax. lan moo war a daal nga sañ jàkkaarloog man di wax assurance bi lan la. Tayib Cheikh yàlla dafa dogal ñun suñu famille bi ñu bokk muy famille Maalaaji Mbàkke Tandian baaxoo nañu lii sama maam Maalaaji Moodu Tandian daf ko daan def di ci dimbali doomu aadama yi sama waajur itam daana ko def bu dee ci suñu wàllu ñun askan wi rek boole wuñu ci ndax loolu dama koy faral di wax damay wax ma ne nit juddu yor askan rek ne damaa dondu lii loolu doyul yàlla sax wax na ci alquran fa iza nufiqa fi suur bis boobu wala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ñu xasee ba wal buftu bi nee na man laajatuma askan kon damay wax ma ne askan doyul dama li ëpp solo ci moom mooy ginnaaw ba nga juddoo ay nit ñu baax andi la nga gane jamono ngay dem nga gëstu ji waaw nga topp seen ay njeexital parce que xataa ba ci doon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax gisuñu ko mais dañuy jéem a roy ay njeexitalam waaw donc ñi ñu fi indi suñu waajur yi ñu boolee ñu ñëw gane àdduna bi ñu ñëwee ci lu ñu leen fekk dëgg-dëgg suñ kemt dayu kàttan lool la ñu nekkoon di topp ci seen ay tànk ba fii ñu toll tey ñu toll ko fi. kon am nga ndono am nga jàng am nga gëstu. waaw tey la alhamdu wal minna ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag waaw. macha allah wàllum faj ak ñaan mosoo ci lor nit. déedéet. musuma ci lor nit de dëgg-dëgg te defe naa sama waxtaan ci wàllu média moo bëriwul mais yàgg naa ci nag waaw. kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro yi baa ngi noonu naa la ci dolli beneen bi dama ko këruwul quoi bii rek laa jàpp dafa 78 126 97 10 78 126 97 10 78 nag waxuma la 77 78 laa la wax 126 97 10 78 126 yow mën a bind 97 9 ak 7 la pour ku déggul daaj 10 1 ak 0 rek kon numéro bi am na WhatsApp
nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp yow mi nekk Sénégal insisté rek nga woote appel normal ki nekk bitim réew tam bu mënul jotee mu dem ci WhatsApp bi bu ko defal audio 10 minutes nag da nga koy tënkal rek sa dund yëpp xajul ci kii bi ngeen jàll ci leneen boo ko audio mu yéex a tontu ñi mu waxal a bari nga dolliwaat rek sa kii nekk ci kaw bu baax a baax a baax sëñ Babacar Tandian léegi nag ñu ñëw ci wàllum Sénégal fii mu toll nii gis nañ ne ab sëriñ sax léegi bu waxee ba pare ak lu mu jub ñu jubadi ñi dina waral wóolu gën ko wóolu des ba léegi nit ñi dañuy xel ñaar ci sëriñ bu léeg-léeg ñu tooñ sëriñ léeg-léeg sëriñ tooñ leen ndax bu la junni sëriñ loree wala ñu wax la lu dul dëgg ki nga xamagul moom loo ko wax tooñ ko léegi nan lan mën a xàmmee sëriñ bu jaar yoon ci image wax nii mu leer rek ci buñ ko boo ko doon jox ay takk nan nga ko mën a xàmmee sëriñ bu jaar yoon ak bu jaarul yoon. Tayib Cheikh man de li ma jàpp man mooy nit boo nee ci domaine bi ci laay yëngu na nga fexe nga mën ci convaincre nit ci kaddu boo nee ci alxuraan laay yëngu na nga fexe ba alxuraan ji ngay wax nit ñi nit ñi mën ko dégg xam ne lii ngay wax dëgg la beneen bi ci topp itam gis nga nit lépp lu muy dund wala mu ne ci bu ci jiitalut suñu borom mbir ma ci ak ndëng-dëngate rek ci la daal mën a dégg sëriñ bu mënul bind alxuraan bu leer ñu moytu ko bu dee wuyoo sëriñ waaw boo nee ci alxuraan laay jëfandikoo waaw nañ la moytu bu dee sunguf la nag moom bu dee sunguf ak ren moom mën nga dem jàng ko nga gëstu ko ñu la lii doos sàngam nangam la doos sàngam nangam la waaye kanta bu dee ci alxuraanul karim comme ni mu xewee léegi nga xam ne da nga naan ci alxuraan laay yëngu ci laay faj te aaye bu dëgër sax mënuloo ko wax man mais am na ñu mokkal alxuraan tamit te duñ mën a faj soxla de loolu tamit wala beneen mbir dëgg la xam nga daara ja fi mu ne bërëbu jàng la mais du bërëbu xam-xam nit dañ lay yóbbu daara ja ngir nga jàngi boo jugee ca daara ja nag ci ngay soog a gëstu ji xam-xam léeg-léeg Cheikh yow mi nekk donga daara sax nga taseeg nit ci àll bi ngeen di waxtaan nga xam ne kii am na xam-xam te jaarul daara parce que daf ko gëstu waaw dañu wax ñu ne xam-xam ci dëndu góor yàlla yi la nekk mais nekkul ci téere yi léegi nag mu des nag ci côté sell dañuy gis sëriñ soo xam ne que bu am maanaam dinañ wax lu dul dëgg dinañ lekk lu lewul dinañ jël xaalisu nit bloqué ko kooku maanaam loolu day wàññi xam-xam wala yàqul dara xam-xam day wàññi xam-xam xam nga imam Shafii bokk na ci ñi am ngir imam Shafii dafa wax mu ne shakawtu ila wakiin su'a hifzi dafa wax mu ne dafa am bis sama sëriñ bi ma daan jàngal man imam Shafii ngand la ci borom xam-xam yi la bokk ndax ngir yi Malik la Shafii Abu Hanbal Abu Hanifata imam Shafii ci borom ngir yi la bokk mu ne dafa am bis ma ñëw ci sëriñ bi ma doon jàngal Waki' la tuddoon nee na ma ñëw ma ne ko man de damaa seetlu na fan yi li ma daan jàng di ko mokkal dafa wàññeeku léeg-léeg sax dinaay jël darsu ma sonn ci mais mënu ma koo mokkal mais xam nga sëriñ bi na la ko wax dana ko da ngaa am mooy yàlla koy jëfandikoo faaw nga bàyyi ko pour wax ne Cheikh mooy yàlla mënul ànd ak lu sell beneen bi ci topp itam gis nga nit boo nekkee ci kaw suuf di dund dafa am lu tax kon sëriñ bu bëgg jigéen ñi ñu moytu ko daal waaw loolu moom musiba la kooku moom dëgg musiba la parce que sellal moo jiitu ci mbir yi yàlla sax nee na ci alquran wa ma umiru illa li ya'budullah waaye doyu ci daf ca teg mu ne muxlisiina lahu diina léegi dafa am tamit foofu tamit problème dina fa am de bu dee sëriñ si booba en manière générale rek laa ci nit côté sellal dafa am ñoo xam ne que mën nan maandu dañuy takk rek mais bu ñu takk ñoo la gën a leer ne Qatar mu dem coupe du monde bu dul woon organiser du ci bokk ñoom xam nañ ne takk nan mais kumpa la ni dindi rek mais lii du wéy maanaam du kun leen di ñaanal njaboot gu barkeel moom sëy boobu maanaam tamit bu dee kilifa day def loolu takk fii bàyyi takkaat fale bàyyi ñaar tamit mën na ci am mën naa mu jàppee lépp lu baax ba bu duggee gis ne baaxul mu génnaat mën naa am tamit mu kii ci indi ci ay lor. ci wàllu takk soxna. waaw wàllum takk soxna. tayib xam nga fi mu ne dafa am loo xamante ni noonu la àdduna lay taayoo woon min qaddimi zaman li jiitu ay jamono dañu wax ñu ne soxna ak kër ak waruwaay yii la mag ñi yemale woon dañ ci doon def yitte pour bala ñu ciy dugg ba xam ci li ñuy dugg lan la parce que nekkul loo xam ne dalay neex tey nga dugg ci suba nga génn ci parce que yii surtout soxna nag moom jaamu yàlla la te jaamu yàlla bu neex amu ci amul bu neex léegi nag daf ci am loo xamante ne nii ak caay-caay goo xam ne dafa lalu ci seen biir xam nga daf ci bëri sëy yoo xam ne intérêt ko waral te léegi nag mbir moom bu fekkee intérêt moo ko waral boo demee ba gisatoo ci intérêt ji rek da nga ciy daal di bëgg a génne wala ayaazu billah waaw moo tax ma ne la sëñ bi nag bu dee loolu buy def loolu moom loolu te mooyul de
mais moom li muy def xam na ne sëy bii moom du lay wéy quoi loraate la de. ah waaw bu baax sax. kooku. yooyu mën na xañ ñaan mu nangu wala. ah bu baax sax déggoo may ne fépp fu ak mooy yàlla am rek foofu ak ñaan yàlla mu jóge fa mi ngi ci wet ga. léeg-léeg sëñ bi ne maa ngi fii maa ngi dugal sa bagage yi nangam di kii fekk li mu wax du dëgg loolu tamit da koy xañ dara. bu baax sax dafa am benn borom xam-xam mi ngi ci mursil mu nekk xiibatin namimatin zurin kazib waaye nag lisaanuhu arabi tarki ma julib dafa am yoo xamante ne nii même bu ñu génnee ci cadre yàlla sax mais dafay wàññi crédibilité sa diggante ak nit ñi muy fen baaxul waaw te nit boo ko fenee rek tas nga yaakaaram te tas yaakaar dafa baaxul. te tas yaakaar baaxul. waaw te fen day wàññi maxaama nit ki daal. waaw sëriñ buy wax lu dul dëgg moytu leen ko sëriñ buy lekk lu lewul xanaa buy bokk ak doomam mi ndaw yi mu leer lii muy lekk dafa lor benn pap bu nekk ca Espagne wala benn moodu bu nekk ca Italie toog di lekk nii bloqué ko pare jël loolu joxe ci dépense toog di lekk ak njabootam loolu sa xel di dal loolu ñaaw na sëriñ bu ci wàcc 2e division yaa ko teg sa bopp ku koy teg ci yoon li ngay liggéey sa njaboot dina ko aw ku jàpp ne sëriñum 2022 2023 nga nag profité nga def la neex te xam ne da ngay wàcc am na sëriñ su ma doon invité gisatuma leen fenn te xam naa ne nan meloon bu njëkk mënatuñ ko mel loolu li ko indi ci seen doxalin la man nag am na ñoo xam ku leen jox milliard duñ toog a teg man ndax am na dëgg gun war a teg fii te du ma leen ci bàyyi te ñemewuñ ko bu ma ñëwee dinaa leen ko yàqal kuy teg ci yoon ñu ànd dem ku tegul ci yoon nag sori ma yàlla bu ma la xam sax bu baax a baax kuy jëriñ nit ñi lan bëgg te doo lor nit ñi léegi nag nit ñi dina loru di lorante ci wàllum xeetu korte ak xeetu liggéey nit ba mu démissionné te gën fa muy liggéey nit ba mel ne xattal ko liggéey nit ba mu def lu dul yoon xeetu ku bëgg protection kaaraange bu wóor ak njabootam nga xam ku ko laal xam ne laal na laalaake boobu noo ko mën a defal nit ki. Tayib li nga wax moo wér xam nga yii xam-xam. Cheikh Taalif la ñuy wax de Tayib Socé nga bëgg a jóor ah. Tayib da baal ma bi ma génnee ci naari ci laa ko tàmmee moo la waaw xeetu wax la ci ñoom. Tayib ok maa ngi nuyu Tayib Socé sama xarit. dafa am loo xamante ne nii moo xew ci pénc mi te li ko fi indi muy ay saay-saay yoo xamante ne li jiitu woon la woon ñu leen di wax ay shayatinul jinni yooyu xam-xam yu ñuul yu bon ñoo ko daan def léegi nag Cheikh pour wax la ne xam-xam doole ji mu am li nekkoon ci malaayka yu sell yi mi ngi rogalaat ba ci ay nit ñu dond ko di ko jëfandikoo li nekkoon ci jinne yi nga xam ne ay seytaane la woon ba léegi mi ngi ci ay nit ñu ñu di ko jëfandikoo léegi nag li ñuy wax kortu li ñuy wax yi nga xam ne dafa mën a yàqal doomu aadama dafa bëri solution bi kay lay wax ndax mën nga ci dara kay bu baax solution bi mi ngi ci biir alquran yàlla ne na maa farat naa fii kitaab min shay'in waaw loolu moom mbir yoo xamante ni ku yàlla dogal ñu bën ci jëflante du yàgg sax nag da ngay tudd jour ay jour wala doo jàppi jour waaw ku ma ci xool say mbir ba xam fi mu toll moo jàppal la ay bis waaw maanaam diggante bi moom fu ko neex day mucc ci accident yi mucc ci loraange mucc ci triant yi mucc ci yëpp bu baax même ñi nekk ci banque yi sax ñu di leen signaler loo xam tayuñu ko bun amee yow nga defal leen kaaraange bu wóor bu baax du yàgg lépp day deñ ku nekk ci entreprise boo xam di ay tubaab ba fa nekk tubaab bi bëgguñu ko mu ñuul nar a féete kaw ñu koy xañi point yëpp ci kaaraange boobu nga koy dugal waaw dëgg-dëgg loolu moom sax nag dafa bëri loo xamante ne nii dañ ciy jëflanteeg ay nit ci wàllu wu mel noonu waaw ci wàllu ñi nga xamante ne ni ñi ngi ci àll bi yu mel noonu daf leen di bëri lu mu leen di dal parce que li ñuy wax racisme day dugg seen diggante mais loolu solution daf ci am bu baax a baax nag wax dëgg yàlla fay la alhamdu wal minna di nga fexe daal ñu teg leen ci kaw bu baax côté kaaraange tamit di leen wax lenn am na ñoo xam ne am nañ alal kaaraange du kaaraange nit kese de kaaraange yow sa bopp ak kaaraange sa alal ak kaaraange sa njaboot ndax nag ñi li ci yéen sëriñ si léeg-léeg ngeen am problème boo xam ne que nit day yor lu ne du tal kaaraange du tal aar njabootam du tal aar alalam bu demee ba ñàkk ko nag ba mata yërëm nag wut si leen boobaa nag nga xam ne que du neex a dimbali quoi du neex te lu mel noonu buñ ci nekkee du leen ko jaral kon heure bi nga amee ngay farlu ci sa jëmm ak sa alal ak sa njaboot pour kii ko baa doo jox nit ki ay sangatu 40 jours jëmale déwén rek. déedéet nag man sama càngat defe naa bi ci gën a yàgg juróom-ñaari fan la. 7 jours waaw. bi ci gën a yàgg. 7 jours la moom lay diire. waaw sama càngat yi may faral di joxe yëpp samay càngat du dem ba ay 15 jours wala nangam. lan ngay wax ci sëriñ si nga xam dañ naan nag faaw nga gëm pour mu soog a baax tax gis nañ ne pétrole bu ne laa boo ko naanee am problème boo ko gëmee boo ko gëmul yëpp boo ko naanee di nga am problème sëriñ si lan moo tax parfois tamit ñuy jox nit ki encaissé xaalis ba pare naan la da ngaa war a gëm nag yow moom tamit gëmul quoi mu mel ne bu gëmul du baax ma yaakaar ne sa aaya yu nit ki moo war a feeñ pas gëmu nit ki.
loolu moo wér nit ki bu fekkee li ngay def moo jaar yoon. par exemple ma joxe ko ci misaal ci ab mécanicien. boo ko waxee ne ko sama oto bi panne sangam la am. bu ko mënee danaan la ñëwal boo ñëwee balaa heure nangam ma dindil la ko parce que day xam ne lii mën na ko. mais li nga mënul nag boo ci nekkul mooy waral tatone ji. waaw. kon koo dégg mu naan da ngay war a gëm pour mu soog a nangu loolu du dëgëru daal. loolu ay tatone la. tatone la waaw dëgg. parce que man li doon défi sax mooy nit ki gëmu la nga won ko ne ko li tax gëmuma la fekk nga fi xam-xam. nga fexe ba mu gëm la. waaw fekk fi loo xam ne dina dem mu doon sa avocat buy wax yi dafa nen. waaw loolu moo wér. kon daal yow ku ñëw nga defal ko protection bu wóor. waaw wax dëgg yàlla. incha allah. ku bëgg a aaru kon kaaraange léegi nag nit ki léeg-léeg bu amee kaaraange pare am ñoo xam ne dañ naan yenn kaaraange yi tul da ko ci boole sa kaaraange wala. waaw man damay liggéey tul ba ci tulu fetal bii dama koy liggéey. tul fetal ah bon. la ilaha illallah fu nu essain ci xar nga leen essain wala ci bëy. da nga koy takkal xar wala nga takkal ko nag wala nga takkal ko lu la neex. am na kuy wax ak man temps yee benn sëriñ bu siiw bu ma doon invité dafa am gàllaaj yu mu ko joxoon ne ko jaaral Maroc jaar ci frontière bi dem Espagne sa waay am fit dem jaar foo xam ne que dafa war a nëbbutu mais mu gëm gàllaaj ji dem mais tëj nañ ko 6 mois kaso mu génn di dal ci kaw sëriñ bi rek di ma wax lu ne ma ne ko nag man. kooku de tontu na xanaa kiñ naan da ngaa war a gëm affaire bi. waaw da ngaa war a gëm waaw moom di gëmoon na gis nga li nga ci fekk de man mas naa gis benn xaritu boxeur moo dem ci benn sëriñ ñu ne ko dañ lay bënnal loxo bi defal la ci téere ma ne ko li d'accord ma ci mu wax mu gëm sëriñ ba ma ne ko man daa saa yi li d'accord ba ci wax ko dëgg ki man moom damay demee logique quoi moo tax il fallait que nit ki ngeen di bàyyi xel bu baax a baax a baax bañ a loraate daal mais bu ñu génnee ci côté boobu damay ñëw ci nag côté kaaraange génn nañ ci noonu mais ko am kaaraange ba pare comme nee na di nga def tulu kaaraange laa bëggoon wax mais tul dañ ne day umaate wala du umaate sa bos. déedéet dafa am tul yoo xamante ne nii xam nga fi mu ne gàllaaj dafa bëri ay façon numéro yaa ngi ci écran bi yow mi ko soxla. daf ci am tul yoo xamante ne nii fi mu ne boo waree génn ay njaq la da nga koy naan yooyu 24 heures lay diire du def kenn dara yooyu du def kenn dara dëgg la nag fi mu toll nii ba ci gis nga kaaraange gi ngay gis nii kaaraange léeg-léeg nit liggéey ko yoon woo xamante ne dina la aar mais daf lay mujjee tëj waaw day am mais nit ki mënul jël kaaraange bu dëgër ba pare teg ci ak ubbeeku wala aha kay parce que loo gis ci àdduna yoon la nit dafa am ci tabian yoo xamante ne nii ci la suñ borom bind doomu aadama léegi tabian yooyu nag day am lu ñuy accepté ak lu dul accepté léegi pour nga xam tabian yi lan la ñuy accepté da ngay xam li borom xam-xam yi tuddee ilmul falak wala ñeneen ñi di ko tuddee ilmul nujum muy xam-xamu biddiw boo demee ba xam ko ci table sax naan ci ñëw après waaw boo demee ba xam loolu ci ngay soog a mën a xam fan ngay jaar ba liggéey doomu adama bi lii la yaramam soxla fi mu ne Cheikh mi ngi mel ni garab yi nit ñi di naan ab dose bu yéesee du la faj bu ëppee du la faj waaw te mën la indil jafe-jafe da lay indil jafe-jafe moo tax da ngay xam ne kii yaramu doomu adama bi exact lii la soxla dimension bii la soxla ci wàllu mystique nga jox ko jeex na kon ku bëgg ubbeeku nag am bayra bu saf sap parce que ñàkk bayra mooy waral ngay ñëw naan maa ngi ñëw ñàkk bayra mooy waral nga naan may leen ma toog am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu toog am bayra mooy waral ñu naan mi ngi ñëw bëgg bayra bu saf sap nga xam ne que nag dañ koy tudd ci jàmm ak salaam daal tey mbiram di dox bu baax tayib fathul mubin fathul qarib fathul akbar mag ñi dañ ko daan liggéey ci ay mbir yu bokkul parce que fi mu toll nii dem na sax ba ci nga yegg sax même buñ la joxoon rendez-vous da ngay ñëw fekk ñu tëj bunt bi te heure wàcc jotut day am gis nga nit day am loo xamante ni di bu xasee ba nekk ci yaram mag ñi waaw dañ daan jëflante ak yow ne la nit dafa am loo xam ne yaram wu taq wala ñu ne bool bu taq kenn du ci def lu ñuy ñam bu nit di jëfandikoo waaw dañ koy raxas ba noppi soog di ci def ñam bu nit di jëfandikoo ñoom Mbappé ñoom seen yaram bi dafa set wala Mbappé jour yi waaw dëgg-dëgg man awma ci ñoom xam-xam ndax mosuma jëflante ak ñoom dama dégg ñu ne yaram wu taq parce que maa gis ne ñoom xam naa ne mokkalun fàttee moom loolu moom ku ma tegal kaamil ma waat ko xam naa ne tamit gëmma ne dina jàpp ah xuma yaram bi set na xuma tilim na daal mais ñu ngi koy tudd fu 24 ans la am téye na coupe du monde ah dem na final Ligue des champions te fii dañuy gis nag sëriñ même ci wàllum sëriñ ñii boo amee xam-xam ñaan di xaar ba ma am 40 ans rek ci lay wane sama bopp ah koo am xale ñu ne nëbbutul naan cet ñoom nag faalewul yooyu gaa lu tax tamit loolu gis nga Cheikh dafa am loo xamante ne ni yàggul maa ngi koy waxtaanee ak sama benn wóllëre mooy dafa am philosophie yoo xamante ne nii faaw ñu jëlee ko ci réew mi borom karaw gu ñuul ñàkkul dara man loolu ànduma ci waaw njëriñ loo fekkee man loolu ànduma ci
tollugoo fooy am bay ñàkk. waaw man loolu ànduma ci. ak dina baax rek. waaw waaw yooyu xam nga sottiwul yooyu aada moo koy indi ci réew mi. maanaam topp la di la muñ loo ba ngay yegg foo xamante ne nii nag dëgg-dëgg musiba dalay daal di far dal. waaw loolu moom loolu dafa gënul. moo tax gis nga nit dafa am loo xam ne ci àdduna. pas-pas ak yitte ak dayo foo yegg ci àdduna moo la fay yeggale. donc nit da ngay toll foo xamante ne ci àdduna day am yoo xam ne ay responsabilité da ngay nangu pour nga téye ko ci sa loxo nag. léegi nag nga ñafe nag pour yi nekk sa kanam mu mën a yegg si. waaw mais na jaar ci yoon nag. mais waaw yaramu set kon nu muy demee. parce que gars yi da nga gis ne bu ñàkkee xaalis moytu jigéen ñi bu amee xaalis delluwaat maanaam te ñee nga xam ne que moom talluñu sangu set ak yooyu yëpp ñu ngi tijjeeku de. waaw xam nga fi mu toll dafa am loo xam ne boo koy waxtaanee faaw nga tënk ko ci diine ji nga bokk ma jox la benn exemple tey oto essence. boo ci defee gasoil du dem. du dem waaw day indi problème. te fi mu ne faaw nga gaare ko jël moteur bi raxas ko ba mu set pour nga mën ci defaat pour nga mën ci def essence pour mu mën a soog a continuer fonctionner. mais am na ñoo xam daanaka turu jullit la yor rek mais duñ julli duñ def dara tamit dañu juddu ci jullit gi rek mais buñ gëjee julli kenn xamul kañ la. waaw loolu moom wér na mi ngi ci réew mi bëri na fi lool mais nag xam nga teewul itam suñ borom nekk ku bëri yërmande. waaw suñ borom mi ngi fi rek moom heure boo soxlaa. maa ngi ci solution yi léegi li mu bëgg xam daal kon ku bëgg bayra bu saf sap bu ñëwee nga kii ko mën koy tudd ci jàmm. bu baax sax. bayra bu saf sap. ci lu dul yàgg sax nag incha allah. joueur buy football ñëwoon na ne damaa bëgg chaque match ma doon homme du match te damay doon titulaire bayra boobu mën nga ko. déedéet. waaw boobu mënoo ko. déedéet mënuma ko wax dëgg yàlla. waaw dëgg man macha allah bindal numéro bi. bindal bu ne mënul bindal boppam pa maire bu mënul bindal boppam pa bi ba di neexul keroog ci salle bu noppi numéro Serigne Babacar Tandian ci Diourbel léeg-léeg dina nekk Dakar mais jot ko ci WhatsApp bi rek wala appel normal fu mu nekk mu wax la 78 126 97 10 78 126 97 10 sëñ Babacar Tandian nekk ci Tektal Diourbel ak Njaareem nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp commerçant bu daanu nag yëkkatiwaat ko mën nga ko. ah kay. waaw. ah mën nga ko. bu baax. déggoo olof ne bu ndox tuuroo an mbàq ci des. mais dafa am ñu bañ. dañ ne rootiwaat moo fa sës. waaw mais loolu waaw amul njëriñ loolu moo wér. man am naa ci cas koo xamante ne nii station la yoroon. damay bañ a tudd tur ndax diplomatie. waaw dafa demoon ba ay jamono mënatul xëy pour jaay benn 100 000 francs bu mat problème la ci moom jafe-jafe la woon ci moom waaw. nga tijjiwaat ko ba mu yor ay station. waaw fi mu ne mi ngi sant bu baax nag. yoraat na station bu baax. ay bon essence la nga war a yor ah. dëgg nag waa jàmbaar la ci ñun nag wax dëgg yàlla waaw. dégg ngeen ko kon ku daanu bëgg a yëkkati ko ci lépp nag sëriñ bu daanu nag mën nga ko yëkkatiwaat. ab sëriñ bu daanu. waaw kay. kay waaw bu baax sax. xam nga ci alxuraan fi mu ne. ci la suñ borom ne maa fekk kuréel daaneel leen ba jëriñatuñ dara. waaye maa fekk ab kuréel itam yëkkati leen ba foo toll di leen seet. mi ngi ci biir alxuraan. kon dégg ngeen ko ku daanu ci lu mu mën di doon rek mën na la yëkkatiwaat bu baax a baax ba nga jógaat dem ci kaw bu baax a baax sëñ Babacar Tandian moo ko wax kon bayra ubbeeku nag da nga koy def. waaw ubbeeku mooy fatxu waaw mooy bi ma doon waaw dañ koy liggéey dañuy liggéey wàllu waaw wàllu càngat la nag. waaw wàllu càngat la. wàllu càngat la waaw. da nga koy def bu baax. bu baax sax dégg ngeen ko nee na ku bëgg ubbeeku léegi nag mu ñëw ci bi nga xam ne bii pour kilifa yi la nag. kilifa yu mag yi nga xam ne que nag moom da ngay tëj téléphone bi tëj yëpp doo tal kenn nekk ci seen i mbir kese muy xalwatu loolu moom xam naa nit koo koy defal dina ñaq dina ñoqi mais mën ngay dugal nit xalwatu def garantie avant muy génn ne ko bu muy génn moom bal bi day tàkk wala. waaye Cheikh xalwa du caaxaan. déedéet. du caaxaan déedéet. et yii nag ku doon gone gu ndaw nag nga maandu ci yii pour ponkal yi la dégg ngeen ko maanaam bu ko neexee nag xalwatu nga xam ne nit ki moom day dem yoonam rek nga lijjanti ko mbiram. xalwa du caaxaan xalwa fi mu toll nii li nga koy gis nii. boo yàlla dogalee la ca jaadu ci ay sarax nga génne ko. ñu tëjul la. moo xam ñetti fan la moo xam juróom-ñaari fan la moo xam fukki fan ak juróom la. am na yu dem ba weer. bu jaaree yoon laa wax de. dëgg-dëgg yow waroo yam ak say maas nag. waroo yam ak say maas déedéet. waaw xalwa moom dëgg du caaxaan. ngeen koy nga bañ ne lii moom bu la ci gone kii quoi maa ko jël yëkkati ko ci kaw bëggoo xuusmaa ñàpp yi dugg ci. waaw dégg ngeen ko xalwatu maanaam boobu boo ko dugalee nit ki bu génnee lu mën di lijjanti moom bu doon Sénégal la bu soxla FIFA sax mën na ci jot ko. bu soxla FIFA. waaw xam nga xalwa boo xasee ba dugal ko nit. moom ay rawxaan la. léegi nag rawaan moom mooy li nga xamante ne nii xam nga rawxaan dafa bokk ci jinne yi nga xamante ni ci am doole ci la ñu bokk.
am na benn turu jinne maa ngi koy tudd Samharusin daa nga ko faral di ko dégg. daan naa ko dégg Samharusin. xam nga Samharusin génn na àdduna. génn na àdduna kañ. Samharusin. gaa yi sant nañ ko wala tàggewuñ ko. est-ce que yëg nañ ko. yëguñu ko. waaw xam nga fi mu ne Samharusin boobu ngay gis nii. dooy dégg benn dëkk bu ñuy wax ci Gàmbi Gunjur. waaw barabu ñaan la nit ñi dañ fay faral di dem. xam nga lan moo ko indi ma wax la histoire bi. Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa dem Màkka jamono boobu mi ngi ci xare bi. bi mu nekkee ci digg aj gi mu gis Samharusin mu waxtaan ak moom ne ko na ñëw participer ci xare bi mu nekk parce que Samharusin boobu ngay gis mu waxtaan ak moom mu ne ko man fi mu ne jëm naa mag parce que xare yi yonent bi mujjee xare man bokk naa ci xam nga jinne dafa mën a gudd fan. mu ne ko nag sama doom moo fi nekk fi mu toll nii doom ji turam bokk na ci tur yi nga xam ne fi mu ne moo téye ci wàllu li ñuy wax ay wàllu rawxaan ak wàllu nangam. kuy doom ji mooy taw wala. de nit ñi nag dañ koy nëbb nag ñi ko xam. waaw. kon boo ko waxee def erreur. ñi ko xam dañ koy nëbb. ñu joxonte rendez-vous xam nga jinne yi fi mu ne ci île la ñu dëkk parce que ñun avant ñuy dëkk ci àdduna ñoom ñoo fi dëkkoon def 1000 ans. bi suñ borom teral gi mu teral doomu aadama wala xadd karim naa bani wala xadd karam naa bani aadama siiw na ci làmmiñu nit ñu bëri mokkal nañ ko. waroon nañ di ko jëfee nag comme ni mu waree. teraanga suñ borom teral doomu aadama moo tax jinne yi tuxu dem dëkk ci île yi dooy dégg léeg-léeg ñu ne diw sàngam këram gi kat day tabax rek muy daanu parce que day tombeeg fi mu dëkk jinne jëla joo xamante ni moo fa dëkkoon joo xamante ni nekkul jinne ju gëm yàlla mooy waral léeg-léeg muy indi ay jafe-jafe ci kër googu. mais yow moom ñeme nga jinne yëpp. waaw man de sama maam da daan jëflanteeg jinne yi bu baax sax dëgg-dëgg jinne moom man aw ma ak moom problème. kon yow ku la joxoon pale Ndiouga Kébé ne la sanc fa jëlal yaa moom da ngay dem. déedéet du ma dem nag waaw dafa am lu ko waral. dafa am ku ñuy wax Maymuna nga baal ma jinne la ci jinne yi la bokk ci mag ñi la bokk dafa am bis ma am mbokku taalibe ca Maroc ñu bokk doon dugg benn xalwa doon am lu ñuy liggéey feeñuwuma sama mbokku taalibe boobu la feeñal wax ko ay mbir yu yéeme ca pale ba pale Ndiouga Kébé ñu pare ñu bokkee ko waxtaan ma ne ko nag jamono toll na foo xamante nii du loo xam ngay wax ma ne ko kon nañ gas suul léegi ñu yeggalee Cheikh Omar Foutiyou Tall bi ko Samharusin joxee rendez-vous moo looloo waroon nag muy topp jaar na fu ñuy wax Casamance boo demee am na fa comme Gunjur mais Gunjur la ñu gisante moog Samharusin léegi nag Gunjur boobu ngay gis foofu la ko Samharusin boolee ak turu doomam bi nga xamante ne nii moo ko doon dimbale ci xare yi mu nekkoon moom Cheikh Omar Foutiyou doomam bi nga xam am na kàttan léegi ba mooy ki nga xam ne am na kàttan waaw léegi nag loolu moo waral gis nga jinne yi fi ne li ñu leen di gis nii suñu borom dafa séddale ne damaa jël li ñuy wax pexe ma jox ko doomu aadama ma jël doole dénk ko malaayika yi waaye ma jël xam-xam dénk ko jinne yi moo tax jinne dafa bëri xam-xam waaw neexu ñoo jëflanteel moo tax léeg-léeg dafa am loo xamante ne nii boo ko tegee ci xel rek nga mu war a mun a dàqu mooy léeg-léeg da ngay toog gis ku bënn mbuusu ndoxam di sotti naan jinne yee fi ne wala mu tuur deret commencé nangam jinne yee fi ne loolu ay caaxaan la waaw dëgg nag waaw loolu ay caaxaan la parce que jinne itam waroo toog yow doomu aadama bi di ko namoo moom moo la war a namoo naan waaye am naa nit xaalis nit gëmewu ko moom moo la war a ndamoo yëkkati ci kanam moroom jinne yi mais nga ñëw fii di yëkkati moom moo la war a ndamoo dëgg nag mais du yow yaa war a toog di ndamoo jinne yi daal mais mën nga leen sant mission ñu defi ko jinne yi noonu lañ fi nekkee comme ni ñu yoree daara ji nii léeg-léeg nga jàpp ci benn xale ne ko defal ma nangam mu dem def ko kon fi nekk yow tey bu Chelsea doon football Edouard Mendy saison bi yëpp mu sant la nga wax jinne yi ñu tëjal ko camp yi moom dina def li ko war daal mais bu bal duggati déedéet xam nga man sama jafe-jafe pire mooy yàlla daa dogal man jëflantewu ma ak ay mbër ak ay jour waaw man jëflantewu ma ak ñoom déedéet dëgg nag déet mais bu ngeen di jëflante bee musuma jëflante ak ñoom te du ma jëflante ak ñoom waaw musicien mbër jour du ma jëflante ak ñoom ok li nga wax ñoom tamit ci kii askan wi leen bokk di xëy na suñu borom dina leen booleeg ñu mën a jëflanteel waaye man moom jëflante wu ma ak ñoom mais man ngaa tëji kan la babal dafa dugg déedéet loolu yëpp ci wàllu football la yooyu nekk waaw dëgg dëgg jërëjëf sëñ Babacar Tandian dégg ngeen li mu wax bu baax a baax léegi sànq dama la laajoon ci liggéey kun liggéey ba munul am liggéey ak ku bëgg a protéger wu ba duñ ko liggéey xam nga ñaari dafa wute ñaari ban nga ci gën a ay maanaam aar nit ba duñ ko mën a liggéey ba duñ ko mën a yàq ak yàq ba pare nga koy defaraat loolu da nga may indil tableau bi wala du ko jar
déedéet nag xanaa mun nañ koo waxtaanee. xam nga lan moo tax. ñoom ñaar ñoo yam benn lañ dafa mel ni 6 ak 9. sorewuñ différence bi sorewul. waaw dafa mel ni 6 ak 9. li ciy wuute rek mooy ki nga xamante ne ni dafa bëgg beneen bi naka laati ñu defar ko ba mu am liggéey. loolu ci wàllu kurus la. ki nga xam ne dañ koo liggéey nag léegi ci wàllu cangat la. waaw mooy génn li nekk ci moom. foofu rek la différence am mais sorewuñu. am na layu sëriñ si yu ñuy indi léegi comme sëriñ si amul xam-xam na xam mais sëriñ si léeg-léeg dañuy dégg nga war a jox nit bagage yu dem bitim réew naan ko tem jinne yàq ko ci yoon yeeg yooyu loolu wala sëñ bi mënul aar bagage am ba du dem ci yoon wala. déedéet loolu moom. loolu moom lay la loolu d'accorduma ko. parce que gis nga alquran bi dafa am li ñuy wax shimaam am raddu shimaam. amul moom passe partout la. fépp la mën a jàll. xataa ba ci yéefar bi sax nit war na koo mën a ñaanal ci biir alquran. xam nga da ngay dégg ñu naan kii du ab jullit waruma koo ñaanal mais ankay dañ koy ñaanal ci biir alquran. mais bu dee sangu mu sango ko yëpp. parce que gis nga fi mu toll nii xam-xam yi li ñuy bëri yëpp suñ borom daf koo jël dëxañ ko def ko ci biir alquran. li muy bëri fi mu ne ci biir alquran bi mu jël ko dëxañ ko ci biir fatiha. li muy bëri ci fatiha mu jël ko dëxañ ko ci biir bismillahi rahmaani rahim. macha allah léegi ku bëgg a falu nag njiitum réew mën nga ci dara. ku bëgg a doon président. waaw ak ku bañ a folleeku ñaar yooyu boo ci gën a ay. loolu moom suñ borom daf koo garanteelut kenn. moo tax ku ne la mën na koy day jóom bañ a folleeku moom. buur bi dut folleeku kenn kase la muy suñ borom. waaw moom kase mooy falu tadu folleeku. parce que yii ñu yor nii du ay nguuru dara. yonentu yàlla Suleymaan buur la woon. te ab yonentu la ndawal yàlla la woon. mais gis nga pour wan la ne nguur lan moo tax mu soof gis nga yonent yëpp seen génn àdduna am na mucc mais moom ci ab sànc la ko suñ borom bàyyee ko mu dee. pour wan ko ne ko lii ñuy tuddee buur nii du buur. waaw mais pour nit di ut am ndomba tànk wala yu mel noonu nga jàppale ko ci ba mu falu ci lu mën a nekk la. waaw lu mën a nekk. kon yow mën nga falu njiitu réew. waaw. mën nañ ko xam nga lan moo tax. dañoo gëm alxuraan bi. ku la indiloon Abdoul Mbaye mën nga ko fal président Sénégal. Abdoul Mbaye. waaw mooy ci politiciens yi la bokk. waaw bu baax kay. mais bayra bi des na de mën nga ko. loolu du ci dara lu ñuy liggéeyaat la ci moom rek. ku la indil Khalifa Sall mën nga ko. ñoom ñëpp kum ci mën di doon. ku la indil Déthié Fall mën nga ko. waaw maam képp. Karim Wade mën nga ko. ku mën di doon ci koo xamante ne nii mi ngi liggéey wàllu politique rek. Ousmane Sonko nag mën nga ko. kay ñoom ñëpp. ku ci gën a yomb ci yow boo doon fal ci ñoom ñooñu. kenn jafewut ci man xanaa ku ma ci jëfalanteel rek. waaw ki ma ci jëflanteelu daal moo jafe ci man. ah bon kon ku ci njëkk ci yow bu ñëwee mën na falu. waaw ku ma ci jëflanteel rek yomb na ci man. kon 5e président Sénégal kan nga jàpp ne moom la am doo seetlu lu la seetloowul. yàlla moo xam. waaw dëgg. kon daal ngeen dégg ko yéen ñëpp moom nee na mën na fal te du folli. folli mënoo ko wala fal rek nga mën. déedéet dama ne folleeku suñ borom dénk ko kenn amul ku dul folleeku. waaw mais mën nga fal moom. waaw bu baax. incha allah kon ñooñu ku ci ñëw da ngay xool ba xam mën na nekk njiitu réew nga soog ko wax wala bu ko mënul nga ne ko kii wala. gëmuma ne am na ci ñoom ku warul mun a nekk président parce que loolu ndomba tànk la bu nekk ci àdduna boo xam ne da ngay xeex ba jot ci rek waaw. président beneen bu doonul Sénégal tamit ku bëgg a falu bu la gisee. fu mu mën di nekk ci àdduna. waaw. kon dégg ngeen ko ku bëgg a falu ak tamit ku bëgg aaru surtout Côte d'Ivoire nag yëpp bu bëggee falu ak yu mel noonu nee na boo ñëwee mu fal la bu baax a baax. incha allah sëñ Babacar Tandiam. Côte d'Ivoire maa ngi nuyu nga baal ma tey démb lañ fa doon defal sama maam journée chaque année dañ ko fay defal maa Alaaji Mbàkke Tandiang ci Abidjan Adjamé waaw maa ngi nuyu njaboot ga fa nekk yëpp di profité waale di leen ndokkeel itam ci bis bi wax dëgg yàlla fay la alhamdu wal minna gis nañ ne jàll na ci jaamu lu ñu fa jaamu yàlla ko yàlla nangu itam. macha allah jërëjëf sëñ Babacar Tandiang kon dégg ngeen ko kilifa gu bëgg xalwatu yéen xeetu bëgg falu njiitu réew nee na xalwatu xanaa boobu foofu la ñuy attaqué dugg ci côté boobu bu baax a baax nee na mën na folli mën na fal ci kaw xam-xam ak lu mel noonu léegi tamit aar tamit parce que année bii ñu nekk nii kaaraange ci way politique defe naa ku teelul jógit lu ne mën na xew daal façon boobu ku ci ñëw tamit mën nga ko bilendeel boppam ba jàmm lay am rek. ci bu wér waaw gis nga kaaraange. waaw moo doon loo xam ne xataa ba ci ki nekk ci kaso bi. war nga ko mën a liggéeyal loo xamante ni bu ci jotee génn fi mu nekk. waaw loolu mooy kaaraange pire. jeex na mën nga defal tamit koo xam bu du dugg. ba xam am loo xamante ni boo ko liggéeyal ni du dugg kaso. loolu yàlla mayu ko kenn. na nit ñi di def nànk.
dafa am mbir yoo xamante ne nii dafa xaw a nur lu nekk te nekkul. yonent yàlla Yuusufa ab yonent la woon. suñ borom dafa toog di ko setaan di ko teg ay natt ba dugal ko biir kaso xam nga lan la jublu ci loolu. yàlla neen damaa yónni yonent yi li iqaamil xujja dama leen a yónni ngir saxal lay ëllëg yomal xiyaam. donc mun naa laa liggéey loo xamante ne nii doo dugg kaso mais na ci teg feeg yaa ngi jaarale yoon. nga tege ci yoon. waaw xam naa ne nit nag mën na nekk ci kaso nga fexe ko cee génne. waaw loolu moom lu ñuy liggéey. ok ñaari bu la ci gën a yomb génne bañ a dugg. déet bañ a dugg laa la wax man liggéeyuma ko. fexe génne daal moom nga mën. waaw ku ne ci kaso moom mën nañoo liggéey lu war a tax mu génn. jeex na dégg ngeen ko kon nee na mën na ne defal kaaraange boo xam ne que bu baax bu ku nekk foofu mën na génn ku nekk ci bitti nag bañ a dugg day fexe nga def yoon moom it mu defal la kaaraange rek bu baax a baax a baax a baax a baax léegi mu des tamit koo xam ne que ci wàllum concours day dem ci bac BFM ENAM gendarme douane xeet boobu ku ci bëgg ndam tamit mën nga ko ci dimbali. dëgg nag. te moom yàlla daa dogal daa bokk ci liggéey yi nga xamante ne nii taxul ñu jafe torop nag. wàllu concours mooy wàllu xëccoo rek. mooy wàllu xëccoo. waaw. ay 1000 personnes yu ci jël carte yëpp da nga koy lijjanti ba. waaw man yàlla dafa dogal. tiitaru wuñu ci. fa lillahi alhamdu wal minna ñu ngi ciy sant yàlla ndax yàlla nee na su ma la defalee ay xéwal na nga ci sant. man lu bëri su may jëflanteeg nit nga woo ma ne ma da ngay nekk ci dara wala da ngay xëccoo dara. dama lay wax exact ne la doo génn ci 3 premières yi. wala doo génn ci 5 premières yi. waaw dëgg nag. lii de moom mooy bu neex bi moom maanaam wax ko garanti bu leer doo génn fii. dégg ngeen ko kon. léeg-léeg ma ne la bu dee kenn képp lañ ciy jël yow lay doon. léegi sañ ngaa taxaw kenn nga wax ak kenn nga ne ko sa 3 salaires yu njëkk yi ñoo koy bokk wala. waaw suñ jaaree fi ñu war a jaar ba noppi de sañ nañ. sañ na nga bind garanti mu leer. waaw. jeex na kon ba sarax yi du metti. ah kay sarax nag moom dëgg mi ngi tolloog aaju nit ki rek. waaw. xam nga tey yow miy tukki miin nga ko. kii jër première classe ak kii dem ca ginnaaw avion bi ñoo bokk ci benn vol bu ñu yëg mais bokkuloo ñu dagg ay billets. business class moom ku ma ko nar a jëndal jox ma xewal gi rek ma toog ci kii bi quoi. waaw ay taalibe leen quoi dëgg yàlla tàllali tànk rek ñu la ci laaj lépp ñetti njëgu billet bi moom sa ay njëriñ bëriwul quoi ak njëkk laa jox lekk ñun mën na mu ñu xiif ay woorkat la sax mu neex. jërëjëf sëñ Babacar Tandia émission bi mi ngi neex bu baax a baax kon dégg ngeen ko muy ku yëngutu ci wàllum douane gendarme ENAM ak concours léegi tamit côté bac ak BFM tamit côté boobu xale yi tamit dañuy jàngi normal. waaw mooy li jëm ci wàllu xëccoo gi ba léegi benn la bu dee lu jëm ci wàllu bac ak BFM moom. aajowul sax yenn sarax yi ku ci yàlla dogal ñu mën ci dimbalante ak yow bu ñu déggante dañuy dimbalante ak yow. waaw ci lu amul benn jafe-jafe nag. tanga diñ lay jox da ngay ut lu dara rek ban wala muul wala dara lu la féete kaw rek nga taxaw ci sangu. waaw nga wakkilu nag daal di bàyyee sa bopp ak suñu borom. nit ki bu taxawee fu kawees di sangu far daanu loolu du signe bu baax de wala. bu taxawee ci kaw. comme léeg-léeg sëñ da ngay dégg ñaan nit ki na taxaw fu kawe sangu bu fa taxawee bu daanoo du signe bu baax. ndax signe la boo xam ne day wane li ngay jëf nii dina nangu wala du nangu. waaw déedéet loolu ajuwul foofu nag. waaw gis nga dafa am ci àdduna yoo xamante ne nii. ay nattu la yoo xam ne suñ borom léeg-léeg dangay gis sax kuy dox faqastalu ñu leen na nga wut weñ gu ñuul nga takk ko ci sa tànk bi boo demee ci la gën a mën a faqastalu moom. waaw. non moo tax mag ñi bu njëkk tamit Sonko tamit côté benn ñu ngi lay gërëm de Ousmane Sonko ñun yéeg yi ngay yéen nit ñi baax na quoi parce que saa yi da ngay dégg ñaan socc guddi boo ree koo bëgg mu dee wax ay xeetu mag ñi dañu doon nax. xam nga lan moo tax ñu doon wax loolu ñu mag ñi daan wax loolu. jamono yooyu lumière bareewul. dañ doon ban nga sex soccu di dox dajeeg nit luqi ko ci bët. gis nga ba ci groupe yi xam nga lan moo tax mag ñi daan wax xale du ko lekk. yooyu jamono daa yombul dafa cheroon. dafa yomb xam naa la dëpp daal. mag ñi dafa dëpp daal doo dégg mag ñi naan la ko am bàyyi doo sol benn dàll. loolu dafa xaraam. ñu xam ne xale buñ naan ko lii dafa xaraam du ko xam. ñu naxee ko ne ko am bàyyi doo sol benn dàll. noonu la mag ñi daan tegee seen ay stratégie pour yar gone yi. muy noonu billahi paa yi tamit mag ñi tamit tubaab yi di leen naxee seetu Sonko mi ngi koy wax benn. ñun suñ maam yi nag xam nga yeewu gi ba léegi yeewu gi des na ci réew mi de réew mi ba léegi yeewu gi des na fi nag waaw. non man moo tax suñ maam yi man ñi doon yëngu ci diina rek laa gërëm de ñeneen ñi nii saa yi. ba léegi yeewu gi des na fi nag suñ réew mi ba léegi yeewu gi des na fi de. waaye mooy loolu nan yeewu tuuti nag merci Ousmane Sonko ñu ñaa ngi yeewu jërëjëf sëñ Babacar Tandia léegi nag da ngay dégg ñu naan sàcc bi dafa am gàllaaj gàllaaj yi sàcc yi fu ko sàcc yi jëlee yan sëriñ la. ci kàccoor yi. ci kàccoor yi waaw.
kon nit am na fitu ñëw ci sàcc sëriñ naan ko ñaanal ma loo xam bu ma sàccee damay raw wala yooyu wala. ki sañ a jël kortu teg ko doomu aadama muy souffrir bu dajalewul ak koo xamante ni mun na ko dimbale teggil ko loolu ba mu génn ci àdduna kooku mën na liggéeyal sàcc loo xamante ni lu mu sàcc mu raw. kon léegi gàllaaju sàcc nag ba dun la sàcc ak bun sàccee nga jàpp sàcc bi. gàllaaju sàcc da nga daan dégg ñu naan lii mankaañ laak nangam problème mu psychologique la yoo xam ne dañ koy installé ci bopp nit ñi ngir ñu ragal faa dem. nga baal ma ndax mës ngaa gis koo xam ne nee nañ ko dañ ko defar gàllaaju sàcc mu wér. déedéet man daal gis naa. dafa am xam-xam yoo xamante ne nii mag ñi dañ ciy gëstu di ci gëstu ba am fuñ toll ñu ut luñ naxee nit ñi pour ubbee ko seen bopp. loolu moo daan indi yenn xam-xam yi ci réew mi. comme tubaab bi rek luñ mënul rek dañ naan kenn mënu ko. feebar bi du wér ay nangam yu mel noonu. dëgg nag mais léeg-léeg nga gis ci pël yi ñu ne ñoo dàq gàllaaju sàcc. waaw léeg-léeg nga gis leen ñu toog di jàmbat seen benn nag wuñ sàcc. waaw loolu non am na benn paa bu nekkoon ci whatsapp bi koo xam da doon yor gàllaaju sàcc ñu sàcc téléphone bi ndeysaan gars yi di ko tas nii moo tax yal na yàlla doole sutura daal bu baax a baax mais daal mën nga aaral nit ba duñ ko sàcc wala ak buñ sàccee pare nit ki bagaasam fekk. yeeguma ak moom ci sama wàllu gëstu. dama ci daan am ay mbir dama ko daan testé ndax man lu ma gëstu ba dajeeg moom dinaa ko testé mais li ma ci jot am yëpp ba ma ko testé aw ma ci résultat. waaw dëgg nag. mais mën nga aar moom ba duñ fa sàcc. waaw mën nga aar ba saay-saay du fa dugg. waaw yu mel noonu nit ñi dinañ koy faral di def. seet nag noo def ak moom ban degré nga toll ci seet. seet nag yàlla dafa dogal. man bu may jëflante ak yow. lii sa priorité rek laa lay wax. parce que Cheikh dafa am ci ñoo xamante ne nii mun nañoo ñàkk xam dara sax de mais bu kër yi tasee nag ñoo ko tas. parce que su ma dëkkeeg nit koo xamante ne nii gàtt na xaw na ñuul xaw na def nangam. nga dem ci ab sëriñ mu ne boo demee ka gàtt te ñuul. moo jël sa nangam. boo koy xool rek da nga naan moo ko sàcc. te yooyu nag gis nga même bu amee dafa jar a moytu. yonent bi du gone te du waxantu. nee na man satara musliman satarahu llahu ku suturaal ab julit yàlla suturaal la. ab sàcc ja duñ koy suturaal. waxuma ci sàcc yi waaye yi nga xamante ne nii nit ñi dañ koy faral di installé ci bopp nit ñi te amul. yooyu dafa jar di moytu. kon daal seet man li ma bëgg a xam mooy sa degré seet fan la toll parce que sëriñ soo xam ne que am na ñoo xam ne ni ñu seetee moom mën naa ko moom wax dëgg yàlla bu caaxaan jeexee dëgg des yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi lijjanti kayit photocopie kaa daan sax lijjanti kayit. ku nekk bitim réew ku ne ci ay kayit nga ne di. kayit waaw photocopie kaa daan sax lijjanti kayit la yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi ci mbir ku nekkul ci mbir kenn ko sa ay xale yi bu ñu jël bal sax di fa bali noonu ñu ngi ci mbir bu dee góor la nga ne ko yow de jigéen ñi ñoo la gën a bëgg de bu dee jigéen la ñu ne ko yow góor ñoo la gën a bëgg est-ce que comprends nga dafa xaw a yomb quoi ni yow mënoo yor lu daje nit ki nag buy fayee ko salaire boo xam ne que leer na ko salaire bi doyul dama am soxla sa waay li mu bëgg du mat léegi nga ne ko loo yor du. boo demee yow mi toog di ko wax sax li nga yor doyul moo tax nga bëgg ci moom dara moo tax nga koy indil jafe-jafe yooyu. mais noonu moo tax léegi moo tax bëgg sa degré seet laa bëgg a xam wax ko priorité. yàlla dafa dogal ñun defe naa seet bi ñu koy fowantoo ca daara ja Kaolack boobu ñu ngi toll ci ay 14 ans wala 15 ans ñu daan liggéey li ñuy wax ram la seet bu wér la moo feeñal yonent bi bu temps amoon dañ ciy dugg ñu xaw ci yaatal seet bu wér la ram la ram lu dina feeñal ba feeñal nit ki bu fekkee dafa musa mooy yàlla wala kan la mujjee mu mooy wala nangam ram lu dafa koy feeñal da koy génne moo tax nag man ba léegi nii may waxee ak yow nii ci ram lu boobu laay seet mais la cay sa priorité moom laa lay wax. moom nga koy wax mu jeex. waaw dëgg nag. kon nit ki mën naa indi ne ko dañ ko war a fal président CAF ak FIFA mu tànn loola ñaari bu ci gën nga xool ne ko bii mu ëpp mujj de FIFA gën a rëy mais CAF bi di nga fi am lii fee itam doo fa yàgg xelal ko. waaw defar ko listixaar. waaw tànnloo ko ne ko tànnal bii moo ëpp mujj ci yow. waaw dëgg. mais footballkat buy tànn club tamit mën nga ko tànnal. déet man du ma jëflante ak jour. du ma jëflante ak footballkat. waaw. d'accord dëgg nag. waaw moom daal côté boobu yoonam nekku ci kon léegi nag ku nekk bitim réew nag ay kayit tëkku ay kayit maanaam yàgg fa lool bëgg a ñëw mënul ñëw. waaw loolu moom. ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax parce que dañu ci. waaw ki bëgg a dem sax moo gën a yomb nag. ki bëgg a dem. kay gars yi bëgg a dem ay Canada États-Unis Angleterre yëpp. ci kaw bu ñu amee li leen war yëpp ba pare. waaw bu jaaree fi ñu war a jaar xam nga mbir itam. lépp looy wax rek. teewut
li kulli shay'in tariq mbir moo gis dafa am yoon waaw boo jaaree ci yoon wi rek yu bëri dootoo ko ragal waaw mais boo jaarul ci yoon bi nag dëgg nag Cheikh kër gi bi nga fi buggee dugg boo doon wër ay fenêtre wala nangam pour tëb ci dugg waaw dina xaw a indi ay jafe-jafe tuuti nag waaw mais boo jaaree ci bunt bi rek mu yomb waaw moo tax boo jaaree ci yoon bi nag dëgg buñ ci jëflantee ñoo bu jaratul nga ciy ragal. léegi da lay indil passeport wala da ko indi ku bëgg a dem. ndax day indi passeport jaru ko xam nga yooyu ay xeetu nappelaak ay xeetu nangam yooyu la rek waaw mais liggéey li ci ëpp solo mooy nga xam turam xam turu woyjuram te gis nga ba ci turu woyjur bii ñuy wax nii. boo ko xamul da nga koy delloo ci maam Hawa. waaw. turu waajuru jigéen yooyu boo ko xamul. boo ko xamul da nga koy jël moom waa ji delloo woyjuram nga delloo ko ci maam Hawa ndax ñun ñëpp ñu ngi jóge ci maam Hawa boo ko fa delloo da ngay am résultat bi nga bëgg. kon yow ku nekk ci télé bi nii rek nga koy seen ab tubaab sax nu xamoo turam ak yëpp boo ko bëggoon a defal. da nga koy boo xamee turam moom. turu woyjuram laa wax da nga koy delloo ci maam Hawa waaw. jërëjëf kon dégg ngeen ko bu baax a baax sëñ Babacar Tandian léegi nag ku fa nekk nag bëgg kayit. waaw loolu itam nag dëgg da moom laa lay wax sànq ne la ñi ngi ci am résultat bu baax a baax fay la alhamdu wal minna. waaw ñi ngi ci am résultat bu baax a baax mooy ñi nga xamante yàlla dogal na ay jàmbaar lañ nag dëgg moodu yi waaw parce que Modou dafa xaw a métti de Modou gis nga du sëriñ si kese de booy jënd madd liñ la ko jaay day gën a seer booy jënd buy liñ la ko jaay day gën a seer looy jënd daal maam dafa mel ne daal nekk bitim réew moom xaw na métti te tamit noonu mu mel nii seen këru bopp sax gis na ne lañ fa yónnee lu ci ëpp buñ fa fanaane 1 mois bu mat jafe na te waa kër ga dañuy yàq moo tax Modou moom na sant yàlla rek te muñ ko nekk bitim réew. ay jàmbaar lañ yàlla dafa dogal ñun dañuy faral di tukki. dañuy tase ak ñoom ci àll bi. mais dama ne ay jàmbaar lañ. léeg-léeg duñ tal lekk. duñu tal naan mi ngi naaj mi ngi taw. léeg-léeg ñu lal ñu ñëw lal leen jàpp seen i bagage yóbbu fourrière jël yóbbu police. yooyu yëpp dañuy jànkonte ak ñoom. mais Cheikh dëgg. yooyu ñuy daj na gis nga ko léeg-léeg sëriñ jël seen xaalis bloqué leen. kooku moom munoo wax a wax ba du jaari safara parce que itam suñ borom dafa wax mu ne bu leen jël seen alal ngeen di ko lekk ci neen seen diggante wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili waxi yàlla la dafa am loo xam ne nag dëgg nag dafa ëpp waaw dafa am loo xam ne li olof di wax nee na bët bu rusul toj loolu moo wér mais sëñ bi ki nga xamante ne nii gis nga moodu yi boo génnoon ba fekk leen ci àll bi xam lan la ñuy daj pour am seen alal ji ñuy yor waaye sëñ boo leen ko mënul sàmmal doo leen ko yàq. yàlla nu coono yi di daj xoolal dama koy wax Baye Mass ma ne ko bitim réew a ngi nii da ngay xool yow boo fi bëggoon a lijjanti benn 500 francs boo xam ne que yow ñaanoo ko rek ak noo koy ñaane fan ngay jaar pour am ko quoi ndax tubaab yi saa ay temps nuyoo sax amuñu ko seen bopp lan tal léegi kooku nga xool léeg-léeg mu bàyyi location bàyyi wàññi war a yónnee Sénégal yëpp jox ko sëriñ bi tëdd di nelaw toog naan ko dina baax rek nangam yaa ngi kii dafa yomb quoi. moo tax am na sëriñ soo xam ne que man seen fay nan gën di fay kuy lor nit ñi moom wàccal rek. waaye dama ne Cheikh loolu moom daa mënul ñàkk yow moom nga jaari ji safara moom loolu daa mënul ñàkk gis nga suñ borom dafa maanu de. gis nga àq yi xam nga yomal xiyam ak suñ àq yi ñi amuy suñ diggante moo ñu fay yàggal mais du suñ diggante ak moom. ndax moom yi mu lay tere boo tëddee ba guddi nga jug sax ne ko baal ma mu baal la. mais léeg-léeg nga tooñ koo xamante ni léeg-léeg man am na bis maa ngi koy fàttaliku dama mës a nekk di tukki. ma ñëw ci aéroport bi vol Air Sénégal lañ jëloon mu am retard benn waaye dafa di xunt rek waaw commencé di kaas. Air Sénégal maa ngi jégalu kaay mu ñëw ma jëndal ko café ñu toog di waxtaan. mu may xamal ne ma sama waajur bu jigéen fi mu toll nii dafa nekk daanaka ci sukuraat. bi waa Air Sénégal bi ñu waxee ñu leen avion bi dafa amee retard Côte d'Ivoire mais mi ngi ñëw soreetul. mu ne ma mais fi mu toll nii mu ne ma man sama programme yàqu na. mu ne ma man parce que su ma wàccee bala may jël terrain ba yegg ci hôpital bi mu nekk mu ne ma su fekkoon li ñu joxoon rendez-vous net moom la ñu ñëw ci la ñu yóbbu dinaa ko fekkee mais mu ne ma man def naa 10 ans ci àll bi mu ne ma dama daan daw rek lu ma am yónnee ko sama benn nijaay ne ko na ma ci tabaxal kër mu ne ma ci biir 10 ans yëpp bi ma ñibbisee kër ga ma fekkoon sama yaay dëkk ci mu ne ma ci laa fekk mu dëkk ci ba ci la feebar bi ci la ko sonandi ba ma évacué ko mu yóbbu ko Europe pour faji ko mais Cheikh xoolal loolu. am na loo xamante ni. gis nga bii ngay wax nii am naa ci kenn ko xam moo tax seetkat yi ni ñuy lore am na seetkat bu jariñ de kooku dafa dem ci benn seetkat man maa ko booleeg seetkat bi seetal ko ne ko gis naay woor ci ku la jege de yu mel noonu mu wax ma ko ma ne ko non damay bañ na nga jël mbirum seetkat ba tas fi sa kër nii fekk teyal daal. ma ne ko toogal tuuti fekk benn nijaayam la doon jël comme lu mel ni muy jëli xaalis rek conteneur yëpp di ko envoyé xaalis
di ko envoyé seet mën na ko léegi waxal nijaay bi ne ko feeg 1 mois dinaa soxla lii rek nga xool saa waay bi nga ko waxee loolu nijaay bi jékki-jékki dafi calculam ne ko wutaloon naa la terrain damay bañ a wax ma jël ko almadi rek yóbbu ko wutaloon naa la terrain almadi joxal naa la diwli joxal naa la lii yow ma war a jox 1 million 500 ci ku la joxoon lu mat 60 millions. Cheikh loolu dafa ñaaw. nijaay yi dëbb ko li ñaanoon. loolu dafa ñaaw Cheikh loolu dafa ñaaw. moo tax ak yi xew suñu diggante ni lu jar a moytu lu jar a tey la. tax man am na ci yoo xam ne yërëma ko temps yi am na ci kenn koo xam ne que dafa dem di joxub sëriñ xaalis bu bari boo xam ne que yëguma muy wax ba ci biir ma ne ko sawaay mu ne ma waaw ma ne ko lii nag bu ma ko yëgoon du ak si fii parce que lii nga joxe ci xaalis ñi may invité ci sëriñ si yëpp mosuma gis kenn nit ku ko mas a joxub sëriñ lu toll nii mu ne ma man de damay leb di ko jox rek ma ne man sama yoon nekku ci de mais lii moom man d'accord ko nag moom mi ngi lor boppam nag. waaw mi ngi lor boppam ma yow. waaw dëgg nag mi ngi lor boppam de. loolu lor na boppam moo tax man nit gis nga man àndumaa ko sëriñ ci dil de gis nga bis bu ma xamee tappale ci laay jël samay bagage abal la dëgg laay am sëriñ nag booy laaj milliard sama yoon nekku ci parce que nit ñi moo xam kenn ku ne moo xam li mu daj ci xam-xam man daal résultat laa soxla ak yërmande. Cheikh nga baal ma andil la benn xisa boo xam ne di nga wër ñu bëri ci ñiy wax ci wàllu ñaan wala dara te mënuñ la koo génne. mës nga laaj sëriñ ne ko wàllum ñaan gii ngeen di def nii liñ leen di fay nii pour muy dagan ndax dagan na wala ak fan la jóge xam nga ko. fan la jóge ma koy laaj. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a yónni ñaari saxaaba ci dundam. ñu am ci am réew muñ doon dem pour woote ji fa diine. bi ñu yeggee ci réew mi xiif dab leen. maa ngi fàtte histoire ba bëgg lu ñu lekk mënuñu koo lekk. ñu ñëw ci penc mi ñaan ñu ne leen déedéet comme ay jullit ngeen duñ leen may lu ngeen lekk. moo tax diine gii ngay gis nii tey mu am doole ci ak tumuranke ci la commencé. bokkul ak lugg bi. déedéet bokkul ak lugg bi. bi ñu ñaanee ñu ne leen ay jullit ngeen duñ leen may. ñu dem toog ci ñu gis benn taatu garab gu fa ne ñu dem joxe seen waxtu tisbaar ba pare toog di dallu. ñu jékki-jékki woote ne réew mi de bàyyi diw sàngam ci waxin dafa mel ni day am na lu ko dal de. ñu ne ñu ne waaw ñu ne feebar na te feebar bi mi ngi bëgg a sori nag. ñu ne ñu ne waaw am kenn ci ñoom yàlla may na ko xel mu ne tey ñoo gis tey ñoo xool jullit yi fi ñoom mel na ni ñu ñiiw lañ te ñu baax la ñu jéem a waxtaan ak ñoom. bi ñu demee ñu wax ko kenn ci ñoom kenn ki ne ko da ngay fay temps ma ñaanal ko. ñu jël xaalis bi jox ko ñu fay ko lekk ko. mu jël xaalis bi denc ndax ci diine lañ daan dund te boobu diine ji dafa am njiit xam nga fi mu ne diine ji amatul njiit nag na ma yàlla jéggal. diine ji amatul njiit. diine ji amatul njiit. tarixa yi ñoo am njiit mais diine ji amatul njiit. mu def ci boosam bi mu dollee ci yonent bi ñu wax ko histoire bi mu demee yonent bi ne leen lekk leen te bu ngeen ma ciy mën a joxee dara ma jël man sax lekk. loolu moo tax ñu ne nit lu mu laaj ci wàllu ñaan dagan na ko. mais nag da ciy am ci mbir yoo xamante ni nag dëgg-dëgg na raisonnable daal. waaw ndax toléré fi mu toll nii ci l'islam lañ ko fekk te ci lañ koy bàyyi. kon daal sëriñ bu ñu gis mu jiital xaalis bi rek ñu moytu ko. kay déedéet loolu musiba la. wala ayaazu billah. am leen yërmande kon sëriñ si léegi nag wàllum mitan tegtal nag wàllum góor buy gaaw a yegg koo xam ne que bigul ci wàllu sëy daal waaw bu sañoon di ci am combat comme Lac de Guiers bu yàgg. moom day loolu nag kéemaan la moom. waaw feebar dina koy def. stress dina koy def. léeg-léeg itam yii ñuy dundee nii dina koy faral di def. mooy lekk yu bees yi. lekk yii ñuy faral di yii ñu ci dolli nii te nga xam ne bokku ci woon dina koy dinay faral di def loolu. mais lu ci mën di nekk rek waa traitement la boo xamante ne nii bu ñu xamee li la dal exact rek traitement la boo xamante ne nii boo ko toppee suñu borom dina la ci defal xéwal bu baax a baax. même ku nekk mag sax mën nga ci dara. waaw. ak âge bu mën def ak âge boo mën am na foo xam ne nag boo fa yeggee nag Cheikh nag moom daanaka yu bëri nag waratoo koo teg sa bopp sax nag. terminus la quoi foofu. na yoo xamante ni nag moom dëgg nag moom. li arab bi naan wasala ilal gaaya moom yow moom wasala ilal gaaya. waaw mais dafa am loo xamante ne nii nag lu jaadu la ci nit. parce que fi mu toll nii ñi mu gën a sonal mooy borom 25 ans yeeg. borom 30 ba jàpp borom 45 ans yi te loolu dafa jaaduwul nag. du yoon daal te yëpp daal mën nga ko régler daal. waaw bu baax nag. léegi kii nag wàllum ñi nga xam ne que dañuy utiliser saabu bi masturbation dafa xaraam. dafa xaraam moom li jiitu dafa xaraam mais masturbation fi mu ne li mu koy gis nii nit dina ci dem ba toll ci foo xamante dootul moom sax awraam nga jéggal ma ci kàddu gi parce que dafay faral di xelli parce que dem na ba sidit yi nga xamante ne ñoo war na téye dañoo bàyyi
masturbation ci li gën a yées ci la bokk. ci li góor di dundee ci li ci gën a yées ci la bokk. jigéen moom du ko lor. kay day lor góor day lor jigéen. mais am nga ci solution la. bu baax parce que daf ci am loo xam ne nag rab moo koy def ñu teey man am naa ci koo xamante ne nii nekku fi sax mi ngi ba bitim réew. dañuy sëy ak seen soxna ba noppi teewul dañuy masturbé wu pour wan la ne loolu normal la tut rab dafay faral di def loolu waaw. kon rab moom mën nga ci moom dara de. rab waaw. man nag du ma jëflante ak rab nag. waaw mën naa ci dara nag mais ni ñu bindoo mooy daf ciy am loo xamante ne nii dëgg-dëgg di nga ci dem ba toll ci wàllu âge wala nga dem ba ñu jox la ci ndigal nga soog koo jëf parce que lu am solo la nag. gis nga wàllu baatin bii nit ñi di jëflantoo am ci loo xamante ni nga bàyyi ba am ci ndigal lu am solo la. gis nga xam nga lan moo tax turu yàlla foor ñu koy liggéey yonent bi ñaari juddu la am. njëkk na ñëw ci àdduna bi mii ne ko ak turu yàlla ba noppi dellu ba laylal xarubati ñëw comme ni ko maam Seydi El Hadji Malick waxee muy soogu judduwaat loolu moo tax turu yàlla foor te gis nga turu yàlla bi ngay gis nii lu mu mënul amul. gisoo turu yàlla bii nit ñi tey kaamil bii ma tiim nii lii turu yàlla la boo laajee ñu bëri boo ne leen turu yàlla yi ñaata dañ naan la ñaata. 99 lan lay wax. mais turu yàlla yi 4000. 4000 la benn jour naa jël émission nga limal ma 4000 yëpp wala yenn yi secret. incha allah. ñiy sëy nag doom tëleen. ñi nga xam ne dañuy sëy doom tëleen. waaw mën nga ci dara. bu baax. waaw dëgg nag. xale bu yéex a wax mën nga ci dara. xale bu yéex a wax mocc rek. xale bu yéex a dox. xale bu yéex a dox kazaalek yooyu dafa am yoo xam ne bu émission bi yaatu woon ma wax la yi nga xamante ni daf koy faral di waral. ku tëx mën nga ci dara. déedéet tax moom mënu ma ci dara yàlla na ko yàlla saafara. dëgg. léegi bëggoon nañ indi tableau bi léegi waxtu benn dab da nga ñuy tënkal ci tableau bi wala nga ne tableau bi daal ma jégal ko. waaw tableau bi moom xam naa dañuy bu ko yàlla dogalee dañuy wet beneen jotaay ñu waxtaan ci tableau yi ak turu yàlla yi. 4000 yi lépp nga lim. 4000 yi lépp ni mu ñëwee ak fan la delluwaat. incha allah gërëm naa Babacar Diop Icon International Espagne ak ñoom Sayer Fall kon gis nga tableau bi xaju fi di leen ci ñëwaat bu baax a baax léegi gis nañ ne njarte njaay nag kuy jaay mu jar yëpp mi ngi ci yow. bu baax. waaw kon ñuy jaay terrain kër ak ay parking yi oto yi pënd poussière yëpp bu ñëwee mu jar. waaw parce que itam xam nga fi mu toll nii surtout wàllu terrain. waaw Cheikh ñaata ay terrain ngay gis fii ba ci biir Dakar sax yoo xam ne mënuñoo jar. waaw du neen nag bu ñu foog ne nit ñi ñoo ko bëggul nit ñi bëgg nañ ko mais da dul neen dafa am yu ciy laxasu. moo tax xaalis liquide li ma ko wax Baye Mass mooy bu wóor bi de léeg-léeg nit dina yor terrain xam mënu yor terrain bu jar 50 millions nag nga soxla 100 000 francs nag di wanteeri sa kër gi doo ko def léegi nag te gisoo ko jënd kër gi bu diggante boobu tupuraanke ngi ci diggante bi moo tax xaalis liquide dee leen dajale di téew lu wóor moo gën a wóor pour en cas booy da ngaa war a fayee ko salaire yeex na nga jëli sa xaalis bee fay lii defaat leneen moo gën yu mel noonu quoi mais terrain bi lii la war a jar ak lii la mën a jar ak lii leen koy jënde ba léegi bokkul de waaw diggante bi tumuraan nga xaj na fi de kon daal ko jaay terrain ak ku conteneur bi teg ci port bi ak parking yi oto yëpp pënd fa poussière bi yëpp mën nga ko lijjanti. waaw programme yooyu yëpp nag ñu ngi ciy sant moom loolu moom ku ci jëflanteeg ñoom moom di nga sant comme ni ñuy santee. Effenberg yi ci dëkk bi nag loo leen mënal Effenberg yi ci dëkk bi. loolu mooy. Sadio Mané laajteel ma Effenberg foofu waaye El Hadj Malick Touré laaj Effenberg na ma ko Effenberg mooy jigéen ñi nga xam ne que man maa leen tooñ jigéen ñi jël âge bu bari doon mag jëkkër te leen te léeg-léeg mën naa am nañu wërsëg am xewal ak yëpp mais kuy lekk seen alal rek leen nar a gis duñ gis ku leen jëriñ ñooñu mën nga fexe ñu sëyi mu gaaw. bu baax sax. waaw nit moom. li ñu suñ benn sëriñ ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm. daf doon wax mu ne jigéen am na fu muy toll dootul wër jëkkër. waaye mooy wëri jëkkër maanaam loolu moom tooñ la woon. waaye nag daf ci am ñoo xam ne taxawaay yi ci wàllu am jëkkër day yàgg ba nga xamante ne nii waaye dara nag buñ ci jëflantee jaar fi ñu war a jaar rek macha allah. ñu am jëkkër waaw bu baax sax. Van Basten yi nag mooy góor ñi nga xam ne nekk nañ mag itam jabarta leen. benn bi la. waaw benn bi la. kon waxtu beeri dab looy tàggoo bu du tàggatoo ak koy sant ak gërëm ñëpp waaw. waaw Cheikh ñi ngi sant ñëpp yéen tamit ñi ngi leen di gërëm. liggéey bi ngeen def itam macha allah dëgg maa ngi la ciy waxtaanal sama benn wóllare bu nekk ba Maroc. ndeysaan Cheikh. bay kàddu yu muy jàllale ci yow. dëgg itam yonent bi waxoon na ne balli xooni walaw aaya. naa dem Maroc seeti ko sax. incha allah loolu baax na ci. kon xam naa su may demaat ñu nga waaj. ñu ànd waat dañuy ànd dem Maroc incha allah. jeex na incha allah. ànd ak équipe bu Tektal bi yëpp sax. incha allah su ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. axiru daxwaana an alhamdulilahi. Big Taf Moustapha. waaw Moustapha. Mouhamadul Moustapha.
Mamadou Moustapha Diop. waaw Mouhamadul Moustapha dëgg ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm nit ku baax la waa nit ku am taxawaay la itam moom it. ak léppam bisu Ngone. bisu bi muy àndal bi taf confrontation. dañuy fubal nag ma koy paas ak te du dugal nag. kon big mënul fubal. ayul non dina bul tax ma liggéey ci wàllu ay fubal ak yooyu jaarale ko ci moom. koy paas muy rate rek ma koy paas muy rate rek te paas yu neex yi may def man ban joueur leen ma war a dëkkaleel ci paas sax ñëpp lay paas ah débrouille waaw parce que damay teg bal bi fi mu kii damay jox ñoom kii Birago moom dama koy duut Mbappé dama koy paas Baye Mass dama koy paas Cheikhna Diaw dama koy paas Big Taf dama koy paas ah kii dama koy paas lu mu tëddati no waaye fàtte naa ko Leeral TV Pa Omar dama koy paas ñoom ñëpp laay paas bu baax a baax kon daal gërëm nga ñëpp ak soxna yi. sant nañ ñëpp dëgg-dëgg waaw. soxna si wala soxna yi. soxna yi. soxna yi gërëm nga soxna yi ok gërëm nga ñëpp ak waa Diourbel yëpp. waaw ñi ngi leen di sant bu baax a baax dëgg-dëgg nag waaw benn bi la daanaka nag waaw. day mel ni tënkee jëg Rufisque rek. kon gërëm nañ ko bu baax a baax sëñ Babacar Tandia gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne nu mu tuddati Fat Diop Amérique Père Abdou Diop Nice gërëm nañ tamit Icon International Babacar Diop moom nekk fa la ca Espagne moom tamit moom damay ànd ak moom dem Real Madrid ñu dem gisi Pérez bu baax a baax moom parcelle de unité 5 gërëm nañ ñëpp ñi nga xam dañuy bëggee Tektal ñi nga xam ne que buñ solee yére sax duñ xam fan la jóge buñ xamee daal duñ xam fan la jóge Cheikh Naar Fall ku ne ñu jaral leen lu ne diaspora bi kon gërëm na leen yéen abonné leen Tektal TV nag bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko abonné nag doo ci fay dara kum neex nga abonné kum neex bul abonné ndax ñun njëriñ lan yor page Facebook Tektal TV l'officiel TikTok bi Cheikh Talif Instagram Tektal TV Cheikh Talif foo lamb daj ñu domaine bii nag France 24 sax yabuñu ci moo tax bindal 78 126 97 10 78 126 97 10 sëñ Babacar Tandia numéro bi am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlew dara te mën a lépp gërëm nañ équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance tey ñëwul gërëm nañ Baye Massamba Diop Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam Cheikh Abdoy rakkam mandaway magam nekk ci Cheikh naa Diaw Cheikh Mbaye moom borom Touba la ñu naan ko Cheikh Mbaye moom ci Touba la nekk mbokk yaa dëkk Njeng Diaw rek gërëm nañ Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma mi ngi cour des grands gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci technique bi day taxale rek xaritu alaaji Suluxu Njaay lay wër nag alaaji Suluxu Njaay gaawal def ma siñ waay sëñ Fallou ngi lay seet ak soxna Seynab Diop ak soxna Fat Jaxate ak nijaay Seexu Jaxate ak maam Jaxat ak Bintu Diop ak soxna May Diop ci réalisation bi Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa ngi dakk kon yaa ma garantie daal doo merloo kenn incha allah ku bëgg nag mën naa ko bañ a yëg moom mais yàlla bu kenn mer jërëjëf